man nak sama combat yeb marqué na ma de mais combat mbapat malay wax ni kharis lam bob moma gëna neex ci kharis lam parce que limako fajeela won quoi mais boudé combat beure doori mom sama combat ak salum parce que moment bobu salum bobu salum beur la neexul won daan ba paré ñoo bokkon sal buñ doon entraîner muy diallo comran muy staff waaw en tay ñu yëkëti mu tek ma jël xam nga ñen di xolante wa ñu xolante ñu nopante ci biir xam mom jëriyé la wa mais combat bobu mo ci gëna neex parce que manière bu mo ci beurel ndax bobu day ñu fekk ma da fekk net may soga tak soxna quoi légui sama gaay yi da lañ jaral ñom wali may affaire yi ñu jëgë zoal ñoo sétan ci sama entraînement comran nga dé comme man ni ma la ko waxé ci famille bañ kat la bokk quoi combat bobu presque mënu mo won daanu parce que limma jaralon xamna na salum jaral ko parce que yow 4h du matin nek ci djegi 10h mu dem sal ba midi 17h pile fekk ko contact koku taxan du ko dan quoi sa combat ban mo ci gëna metti mbeur sama combat ak super ke wa gargam bossé parce que combat dañu bëri ah ci kalaf dañu bëri presque 17 minutes mu door ma fi ma dal combat moma gëna metti sama combat daf la door nga daan dama door ma daan waaw dañu bëri lu yagg ma daw diko jëli mu duggal hyperkill pour ma bayiko quoi tam nak may def ni affaire bi dal ma fi ci gorge ñi ngi ci fo xamantene academy la buy tagat ay football kat su wesso lamb benen ban sport ngay suivre non man damay suivre football nak de parce que amna ay joueur yu bari yo am ñen sama gaal la ñoom def xam nga ñoom Moussa Mbow moy famille mbow bobu rek ak Ahmed Mbow te mu nek Paris FC sama boy la ñu dem leen di suivre bu baax mais yow musso jouer football non man musna football nak dam ko wa da football dam ko Abdoulaye Ndiaye mu tegalon ma dam kat Abdoulaye Ndiaye ben Abdoulaye Ndiaye mbeur wa xam nga waaw mu tegalon quoi non parce que Mamadi waaw parce que dañ leena gagné won taw mu protéger ball bi di leen diko kokkali nonu xam nga te faux pas quoi gars nga dam nga bayyi ay ñom bayyi ci di affaire wa d'accord man mom do football kat quoi ci lamb kan moy sa idole non lolu mom jarul laaj mom ñu yegi ni rek yahya man mom yegi ni mom xam nga mang koy nuyu au passage yegi ni dafa bari ay qualité yu nekk ci mom yo xamne même bu doon guinéen sax man dama koy suivre quoi dama koy supporter dama koy wax gars parce que bo xolé ben fa jom bi quoi man dama nak goor go xamne dama am jom man dama bañ te pour man yegi ni man ëpp mako jom est ce comprendre te man dama jappane goor yëpp man ëpp jom ci bi aussi ba paré ak bëgg yaayam te man dama bëgg nit ku bëgg yaayam quoi parce que man yegi ni ama yaayam di gaay dama ko don fréquenté yeen jaay ma toog mère mi wax ma ay wax yu graw ci mom barké borom Touba donc ma gën ko respecté nak parce que man nit luñu lu la muntu wax suma la gisee nga jégué sa yaay rek wala nga bëgg ko ni dama lay moytu quoi dama lay am ñewantal ci yow ni ba paré buna bëré ba paré jox entraînement gëdëm xam la mbu aussi parce que yéen bu muy bëré ñun dañ doon lënk la mais 9h day fekk mu tudd 9h comme heure yi 21h so ba démé da lay wax nekk fi day nelaw parce que bobu am lu mu bëgg man moy sama idole mom la doon topando diko roy xam nga bo xolé ni mu daane ki baboy 3e combat bi non la daane ki malo seras non topando ba suma jappe jaar yi sax limu def limu def nako def